ma del si woo muriidi daam waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba bis bam jële Ahmadu daam indi ko Tuuba mu nekkaam ba tax murid yi ñëw diraam màggal ko waroon na bokk ya taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam feesal na yaari fegg ya ma wax la lëf calam yaxal feesal jaloore am saxal lisaanuha lani waxal ma wax lu fokk nopp ya cawam sasin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya cawam sasin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya ku samp mbir di ko lawal téeméer ya ta daanuwul bakk la war na say géwël yelloo nga mboolem bakk Cheikh Moustapha Mbacké yelloo nga mboolem bakk Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal andil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaya ya saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp xaw wooteel ko ñépp wàbb ñëw jaaraama nga lamb ja Cheikh Moustapha Mbacké jaaraama nga lamb ya màggal gi indi na Arab ak Asiya ki ñooñ Europe wallahi kenn du la xarab ëllëg fagaayi yàlla ya bis bi la yàllay dimbale bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay séddale ay may ca gaayu fekke bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie bis bi lee jar na war janaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw ngir man di teel a wuy si gaaw fëx leen te jàjj sa léeb jar nay fandaañ dox ci naaj bëreer ca man di ngeen di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gitti bis yu mag ya am dee ko woote nel bëreet ñaar fukki fan ci tamxarit mbokk ki jaambur ak xarit bu kenn geesu ngante Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen telem telem du ngeen ko seen fàddu na wuggi baadaya xam-xam ba raw na seeni daab xàmmee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya ak yeewu jot na yeewu leen ngémmeen tuwéy na gimmi leen bu leen tan xam lu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bi fum xayee ñu wuy si lëf du leen te ci yàlla gaayu yewu ya amoon na gaayu réer réer ba bis bi mës la tax ñu buur neenal ko doy na ñàkk muur laaw la ma gaayu réer jaaraama mbër ma ko taran xarnu bi mat na sëkk ren wallahi am di yaa di ron yaa gétti peer yu gudd ya sap sampu mës la dang daay sambaar mi aw jënam du naay giññaani yaaro yug wilaayi rango nga pal yu tedd ya Cheikh Moustapha Mbacké rango nga pal yu tedd ya
yaa nu jamal jaw fal fara te yaa nu tàggaleek miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya Cheikh Moustapha Mbacké yaa nu jamal jaw fal fara te yaa nu tàggaleek miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya géeju ngërëm ga yaa ko fuus yaa nu duyal bagaan yu fees te yaay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaa nu duyal bagaan yu fees te yaay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya saw ŋàññ rot na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor sey ndëggu sax na yaa ko dar ca peyi buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tarbiyal njaboot gi yaa ko terxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal siggil nga mboolem bokk ya Cheikh Moustapha Mbacké siggil nga mboolem bokk ya jikko yeneen ba ngay daloo koddam sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo siggil nga ndaama kokki ya bambaala rang mayu teey waajal la jox la ab liggéey yaa gàdduraayow néegi seey wamman nga doomi ceddo ya yaa gàdduraayow néegi seey wamman nga doomi ceddo ya sa baay ba am na lëm bëggoon wam se si yow la fi tegoon cax la ca buntu bam gegoon yaa dégg cax yu nëbbu ya Cheikh Moustapha Mbacké mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam na ñuk cëroom moo mën a jiite dann ya Cheikh Moustapha Mbacké moo mën a jiite dann ya Jurbel la Bamba la boo gisee suñ teewaay ñi ngi fii nii ci Tindodi ci kër sëñ Axma doon yeesalaat laxasaay yi comme niñ ko daan defee di wax na tamit ànd booloo liggéey sëñ Touba lañ wax ba léegi kon ànd nañoo xale yëpp ban xëyee ba léegi ñi ngi ci waañ wi ànd ak suñu président ak suñu organisateur ànd ak suñu rakk ak suñu nawle di wax ne ànd booloo liggéey sëñ Touba ñëpp la fi nekkal fépp fu ko waay soxla ci kaw suuf ànd booloo liggéey sëñ Touba pare na pour ànd ak yow ndax dañuy def rek te yàlla tax dañuy liggéey te sëñ Touba tax di liggéey nekk ay ndaw yu jàmbaare li ñuy def nag xooluñu ci ma Samba xooluñu ci ma Demba defuñ te ngir benn dërëm dañuy def rek ñaq jariñu lan wax di wax ne nag kàddu gi li tax nag ñu tee ko maanaam nekkul ne danoo bari wax wala dafa am maanaam lu ñu naan ku sëñ te bañ sañ a nangu waaye boo xoolee suñu jëmb ji xam ne ñoo gën a xeebu ci waañ wi ñoo gën a ndaw ci association bi waaye nag dafa demewul noonu te kun waxloo ku ne yaakaar naa war ngaa mën a wax suñ jëwrin yii nii nga gis nii ñu taxaw ñii ñëpp ñoo ma farek mag mais dan maa jox poste boo xam te ne mënu maa bañ a wax moo tax nekkoon sax mënoon na bay jël kàddu kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko suñ jëwrin Xaadim mi ndaw wax dëgg yàlla ñëw fii si bis bi màggalu Daaru Xudoos di yeesal bis bi ànd ak suñu président Moussa Gueye mi nga xam ne wax dëgg yàlla jàmbaarkat la dóorkatu waar la liggéeykat la dañuy ñaan yàlla bàyyi ko fi ba si kanam mu jiite ñu ba sa kanam darajay Seexul Xaadim ndax nii rek lañ ko bëggee ay ndaw rek lan liggéey rek moo ñu tax a jóg lépp loo xam ne muy xeetu liggéey la ñun association ànd booloo ubbil nañ la suñu bopp ak bu mu mën a doon ñu ngi ci ànd seeg yéen ba mu jeex tàkk ndax lii rek lañ ko bëggee yaakaar na ay ndaw moom fu mu mën a doon war ñoo def seen benn mbumba dajaloo ak sol seen i laxasaay liggéey Serigne Touba ndax liggéey Serigne Touba amul mag amul ndaw képp koo xam ne mën nga ko rek te doole ji mën na ko ngi jëm Serigne Touba ñu ngi la si ñaan ñun nag képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw bokk ak foo mën a nekk si àdduna ubbil nañ la suñu porte yëpp nga ñëw bokk si ndax liggéey rek moo ñu tax a jóg fépp foo mën a nekk ak koo mën a doon ñun soo ñëwee ubbil nañ la porte yëpp ànd ak jëwriñ Moussa Gueye jëwriñ Galas Fall jëwriñ Dame Seck jëwriñ Galas mu Seexuna jëwriñ Sidi jëwriñ Mamoun wax dëgg yàlla nii rek lañ ko bëggee comme ni ko Mamoun wax rek danoo sañ a wax ndax danoo yor poste boo xam ne force ñu wax soo gisee ñun ñoo nekk si wàllum axlu waañu waaw Moussa Gueye nag moo ngi nii mooy suñu président mooy yëkkati poste bi jox ñu ko fii ñuy teg nii fii la ñuy nekk ba wàññi feek mbanay teggeekuut incha allah rabbi duñ déplacé dem si kër gi wax dëgg yàlla moo yëkkati poste boo xam ne moo gën a diis jox ñu ko kon nag bu ñu si xeebee quoi ndax liggéey rek la mën a doon ndax ak lu mën a doon ak luñ ci mën a fekk tamit
nañ si nekk wax dëgg yàlla nii rek lañ ko bëggee ndax nii rek lañ ko bëggee wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax ñi ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di wax carrément tamit fépp fu ànd booloo nekk ñi ngi lay tàllal suñu loxo di leen ñaanal ngeen ñaanal ànd booloo sa kaw sa kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah